ñi nekk ci wetu càmmooñ ak Serigne Cheikh Abdoul Ahad ak ñi fi nekk ci ay taalibe yépp sëriñ bi di leen ma saw coono jamono ji xaw naa tàng distance bi xaw naa sori waaye def ngeen ko yitte mi ngi leen di ma saw bu baax di leen dalal di leen tatagal déglu na say kàddu kàddu yi taalibe la kàddu yu responsable la kàddu yi nit ku bëgg lu baax la waaye bettu ko itam ndax jëkku koo dégg tey xam na lu jiitu jataay bi dégg na la itam lu jiitu jataay bi mu di la yónni nuyoo ci président de la république Macky Sall moom nag jataay bii wala kër gi wala dëkk bii dañuy wax ni ñaari cër la fi am yépp it nangul nañ ko yépp it wane na ko doxe na ko bi jiitu mooy fii dafay bokk di fi doom di fi xarit di fi wëllëre loolu dox na ko lu yàgg dundal ko lu yàgg feeñal ko lu yàgg itam ba yàlla mi nga xam ni mooy joxe ay cër jox ko cër bu toll nii mu nekk ci boppu réew mi mu wéy di feeñal loolu saa su ne ci ay jataayam ak i taxawaayam kon nangul nañ ko cëru démb te mooy doom la xarit la wëllëre la fi la bokk nangu nañ ni itam moom la yàlla teg ci boppu réew mi te it alhamdulilah sëriñ bi di ko sant bu baax digganteem ak kër gi lu ñu wax lu bari la te manees na koy wax saa su ne ndax lu rafet rek la li muy jiital nag mooy di wax ni na gën a dalal xelam ci épidémie bi nga xam ni moo lëmbe jamono ji fi mu ne te wóor na ni gënte diise ci bopp kenn ci réew mi ku dul basam ndax li mu yore ci réew mi moo toll noonu moom mi ngi ñaan ci bis bii ginnaaw boo xamee ni doyloo woon na sëkk sax ñaan yi nga xam ni Sëriñ Muntaxa ñaan na ko barki dem ci Poroxaan wóolu ñaan ya yaakaar ko doyloo ko waaye bu ñu dellu kee ci bisub waaju baax ju tedd lool ju toll nii ñu di ko fàttaliku te ñaan doyul mi ngi ñaan suñu borom musal Sénégal ak doomi Sénégal ak fu ñu mën a nekk ci balaa bi nga xam ni moo lëmbe réew mi ndax moom réew mi rek la am muy wax ni président de la république Macky Sall ay taxawaayam ci kër gii bi ci mujj rek tamel ni moo jiitu ndax benn ëpp ko mooy diggam ak Serigne Cheikh Abdoul Ahad mii wax na ma ni sëñ bi wax na ma léegi bi may sëgg ni ma président de bu doon Cheikh Abdou ma fa teewal mu doy ndax des na ko nangul ndax moom bu aman ngàntit ñu xam ni fii la bokk kon mu di la wax ni cër yi nga xam ni moom la jiitalan te mooy njabootuk boppam gi tudd nañ léegi Gàdd Sall mën nañoo tudd Serigne Cheikh di doom ci moom mën nañoo tudd Seynabou di doom ci moom mën nañoo tudd Mor Mbay mën nañoo tudd Cheikh Mbacke Sakho di ko yàgg ak moom lépp jaar ci moom ginnaaw yàlla mu xamale président ak sëñ Mohamed daan ànd ak moom di xaritam mën nañoo tudd ay jëf yoo xam ne jëflante na ko ak mbooloo mi jëflante na ko ak daayira bi di jëf yu rëy yu rafet lool yu am solo loolu nag bu dee dox sëñ bi di ko rafetlu ndax lépp njabootam la ba yegg si ci bërki démb mu jox Serigne Cheikh Abdoul Ahad cër bii mu ko jox day mel ni bu boobu mu jéyit moo jëkk ndax moo ëpp yépp mu ni rëy na ci moom lool mi ngi ko ciy sant bu baax a baax mi ngi koy bége bu baax a baax mi ngi ko ciy ñaanal ndax moom la ko defal njaboot gi ay doom lañu ak i rakk ak i taalube ak i bokk ñépp mu ne ci kanam kon lu ci waaye def fu mu mën a nekk na xam ni moom la ko defal ndax bu ko président deful woon moom la war te moo ko war a def kon nag bu ko président defee wuutu na ko ci mi ngi ko ciy sant bu baax mi ngi koy gërëm mi ngi koy jaajëfal mi ngi koy ñaanal suñu borom dolli koo jàppale dolli koo sàmm dolli sàmm réew mi sëriñ bi dafa wax ni moom réew mi rek la am li mu am lépp it fi la ne ku mu am ku ne feneen rek dafa wuti dara waaye fii la dëkk kon léppam rek ci réew mi la réew mi rek la am kon nag koo xam ni yàlla dogal na réew mi ne ci say loxo moom waru gar la ci moom mu ñaanal la suñu borom sàmm la jàppale la ba sa yéene ci réew mi suñu borom yeggale ko te mu jig waa réew mi loolu waru gar la ci moom rawati nag ki yor réew mi mu di ko ñaanal du jàmbur ci moom ndax ni ma ko waxee fii moom fu mu xam la fu ñu ko xam la
te kàngamam yi mu am yëpp yàgg na fee ànd ak ñoom di wut li nga xam ni moom la yàlla teg ci loxoom tey ba yàlla indi ko te taxul mu fàtte démb doxee na ko waxee na ko bis bi nag Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma lañ ciy fàttaliku mi ngi fi bàyyi koo woon le 11 mars 1978 doon nit ku yàlla baaxal nit ku rëy ku yàlla rëyal ku jariñ askanam jariñ diineem jariñ ay bokkam jariñ am réewam di ab jàngalekat di ab dimbaleekat sonn lool ci tabax doomu aadama ku koy tabax da ngay fexe ba mu xam dara ndax nit bu amee xam-xam am teraanga Serigne Cheikh tabax ay doomu aadama yu bari ci réew mi yu baree bari yoo xam ne seen teraanga ginnaaw yàlla ci njàngale ak programme Serigne Cheikh la jaar bu fekkee ni noo ngi fàttalikuwaat ak ñibbeem ak dundam gu am njariñ googu dañuy wax ni am nañu yaakaar ci jotaay bi lool am nañu yaakaar ci ñaan yi ñaanal réew mi di leen ko ñaanal mi ngi lay sant bu baax encore une fois ministre d'État ci kàddu yu rafet yi kàddu yu taalibe yi ak sa taxawaay ci réew mi ak doxinu yëpp jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah